xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD cybersécurité Abdou Karim Gueye ñu naan ko Karim Xurum Xaq moom mii day ma nga fa ngir ab plainte boo xam ne dañ ko déposé contre moom ngir diffamation activiste bii di Abdou Karim Gueye ñu naan ko Xurum Xaq kon depuis ci suba gi di 10h ma nga ci division spéciale de la cybersécurité DSC ginnaaw convocation boo xam nag daal ab plainte la bu Pape Alé Niang daal déposé contre moom ginnaaw bi nga xamee ni Abdou Karim Gueye mii ñu naan ko Karim Xurum Xaq daf ko tudd ci dossier bi nga xam ni moom moo ñeel ki nga xam ne moo di Pape Cheikh Diallo ak ñi mu àndal comme Abdou Karim Gueye tey jii lañ ko daal di convoqué lu jiitu loolu yi nag am na ñeneen ñoo xam ni daan nañu déposé ay plainte contre ñoom ci boobee dem mbir. Centre national des transfusions sanguines CNTS daan na indi ab weddi bu formel ci accusation yi nga xam ni moom mooy visé docteur Serigne Mourtada Gueye ñu daal di ciblé ab polémique médiatique sur les réseaux sociaux institution bi nag daal mi ngi fàttali kenn nag daal sécurité bi nga xam ni. deret ji daf ko war a am ci ab exclusivité la boo xam ne daal ay protocole scientifique lay doon yu rigoureux ak ay dépistage systématique rendant les caractéristiques personnelles ou l'orientation sexuelle d'un praticien totalement hors de cause dans la qualité d'un soin au-delà du cas individuel mu nekkoon nag daal ay dérives sensationnelles yoo xam ne nag daal daan nañ koy dénoncer comme ab danger majeur pour la santé publique ab ci loo xam ne daal dañoo nekkoon di semer le doute et la stigmatisation te loolu nag daal mën naa décourager ñi nga xam ne ñooy maye deret ñu bëree bëri te loolu yi mën naa fragiliser ab système bu vital lool ngeen ñi nga xam ne ñoo di patient yi nga xam ne nag daal jamono ji kon ñoom ñoo soxla deret ba tey ci loolu yi nag daal ñi nga xam ne ni kon boobu li mbir moom liñ ci wax mënul nekk benn yoon ci loolu yi ci lañu jàllee ci beneen xibaar avortement clandestin ak fournisseur bu nekk ci kër sëriñ bi moom mii daal di jiite ab réseau daal nañ koy daaneel par la brigade de Faidherbe démb ci altine gi ginnaaw bi mbir yu weesoo élément yu brigade de recherche de Faidherbe daal di ànd ak gendarme wala bokk relevant de la compagnie de gendarmerie de Dakar daan nañu démanteler ab réseau spécialisé dans la vente et distribution illégale des produits pharmaceutiques destinés à provoquer des avortements clandestins maanaam kon ngir yàq li nga xam ni moo di biir mbir mi kon nag daal ginnaaw ab renseignement anonyme boo xam ne daal day signalé benn waay boo xam ne da doon proposé di jaay ay comprimés yoo xam ne nag daal mën naa yàq ab ëmb boo xam ne bu avancé la enquêteurs yi ci boobu nag daal ginnaaw bi nga xam ne daan nañu contacter avec le principal suspect PN mu accepté nag daal di fournir ay produits contre ab somme bu toll ci 150 000 francs CFA rendez-vous bi ñu daal koy fixé woon kon ci ab livraison bi ñu sukkandikoo ci service nag daal ci moment bi nga xamee ni war naa ñëw pour indi comprimé yi ci stade Demba Diop moom livreur bi CF ci lañ ko interpellé en flagrant délit investigation yi ñu def nag daal moo tax ma leen di yóbbu kon ci fournisseur bii di FD mi nga xam ni point de vente bi mu nekkoon mi ngi ci kër sëñ ba ñu fekk ci moom nag ab quantité bu bari lool ci ay comprimé ginnaaw bi daan koy jàpp bañ ko dégloo par les enquêteurs nag FD daan nay avoué nag daal ni moom mi ngi woon ci activé yooyu di bu yàgg ba léegi te commentaire am nag daal ñoom ñi ay intermédiaire lañ ngir récupérer moom nag intermédiaire la kon ngir récupérer produit yooyu CF de son côté conteste toute implication régulière dans le réseau affirmant avoir été en relation avec le commentaire par le fournisseur ñaari suspect nag daal leen place en garde à vue pour association des malfaiteurs vente illégale des produits pharmaceutiques exercice illégal de la pharmacie et tentative d'avortement clandestin le principal commentaire PN est activement recherché par les gendarmes abonné leen ngeen activé cloche de notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf